ban jàngat nga ci am ci fi réew mi toll tey. waaleykum salaam Abdoulaye Salam ñu ngi leen di seetaan ci Salam TV muy lu métti loo xam ne métti na mboolem kuy julit bu julit mën naa ne rek loolu am nga ci métti ndax itam dafa nekkoon koo xam ne wala dafa nekk koo xam ne xel ci bopp ñoo ko bëggal seen bopp jàpp ni kii daal problème bi nga xam ne moo lambee réew mi problème yi nga xam ne moom la Sénégalais yi di dund ci dund gu seer gi ñàkk gi métti na liggéey amul xel yaa ngi dem di dee ci ndox yi. rien que rek ndeysaan ngir amuñ xëy ñàkk am xëy rek la ndeysaan ñu amoon ci moom yaakaar am ci moom yaakaar goo xam ne ndeysaan su ñëwee lépp leer ñu di ko xor ñoñal di ko jéem a tumurankel te dañoo xamul ni wala dañoo yëgul ni taal bi yàlla taal sani ca mandagan jéem koo fay ndaxam di naka jëkk bi jamono di jamono ba léegi képp koo xam ne woote na li Ousmane Sonko woote lu mel noona dañ la gàllankoor dañ la xor ñoñal dañ la nattu dañ la tuuma waaye tuuma yi yéeg ànd ak naqar yéeg yëpp day mujj doon tawfeex taysir boo xam ne su ëllëgee dina wax alhamdulilah tam loolu lañ ko ñaanal nag ndax ñun ñi jënduñu mooñu xale yëpp a ngi jox seen xol Ousmane Sonko war nañu xoolaat mbir mi lu mu doon lan la woon dañoo sonn ci digg yoo xam ne gisuñ ci dara nax ñu lekk suñu alal sànq suñuy ndaw kon suñu gisee koo xam ne dañuy mën a fompat suñu rongoñ muy Ousmane Sonko kon nañ ko bàyyi deful kenn dara waxul kenn dara yàqul dara dëgg bi rek la fi teg ci taabal bi moo déranger ñëpp mais dafa déranger problème bi lan la. mu mel ni lu waral ne maanaam tey ku jóg rek ngir dégg ñu jéem la faagaagal te fi ngay mujjee amaana yaay mujj am dégg sax ci ñi lay faagaagal. waaw loolu nag jamono adduna moo baaxoo noonu ñi fi nekkoon yëpp nga xam ne dañoo takkaayu dañoo laxasu ngir taxawal dëgg. daj nañ li Ousmane Sonko daj wala lu ko ëpp xataa ba ci yonent yi xoolal suñu waa ji Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul lan moo ko taxoon a jóge fi dem ci géej gi du dara dul taxawal diineem sellal diineem ñu ne ko du fi amee kon képp ku mos a taxawal dëgg ne da ngay dund ci dëgg ala kulli xaal nga am jafe-jafe yu mel ni Ousmane Sonko am wala lu ko raw sax nag kon loolu nekk na loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. kon tey maanaam Ousmane Sonko tey war a jàng ci lii ab natt la. leçon bu rëy la. te gis nga lii daf ak a baax ci moom nit ñi xamul rek naan lii dafa baax ci Ousmane Sonko ndax leçon lay doon ci moom yoo xam ne dina ko tiire su ëllëgee su yore réew mi ndax dina yor réew mi Sonko dina yor réew mi xam nga yow mosuma la wax lii daaj incha allah dina ko yor waxuma nag ci bii wala ci bee mi en tout cas dina ko yor moom soobee yàlla. tey luy wax rek xoñoñal ak xoqatal bu ñu def ndaw ñi ku wax rek ñu tëj la ku wax rek ñu leen daal affaire daal nguur bi daal nguur boo xamante ne daal maanaam tey wàllu royaume la fi nekkoon jamonoy maam ku wax ñu jàpp la tëj la. waaw xam nga ba léegi mbuumu njaam mi ñu wax dafa dogg mbuumu njaam ba léegi doggul de nan tubaab yi doon noté suñu maam di leen xoñoñal lii moo gën a métti sax nag ndax loolu ay tubaab la ñu woon yoo xam ne dañu daan ñëw fekk la sa biir kii xool nga xam ne ñii xëy na bokk leen gis-gis ay tubaab lañ waaye tubaab yi ñuul yi fi nekk ci réew mi ku sa xët ñu téye la ñoo gën a dangereux tubaab yi moo tax ñooñu ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nax saayal seen pexe ba lépp loo xam ne ndeysaan ndaw yi dañ ko bëgg ci réew mi ndaw yi dara taxul leen a jóglul Sénégal jëm kanam mais état bi na déglu ndaw yi ñii di yuuxu Sonko keneen ak keneen nañ déglu ndaw yi lan mooy problème bi en tout cas état bi fi nekk moom lañ doon xeexal démb barki démb bi ko Ablaye Wade di tuumal nañ démissionné ñu ne déet bu mu démissionné man bokkoon naa ñi doon xeex bokkoon naa ñi doon sànni Macky Sall carte kon tey suñu demee ba ne waa ay la yéwén jàmbaar nga waa léegi doyal nañ Macky la nga mënoon def nga ko la nga xamoon wax nga ko jëfe nga ko jërëjëf mat na waaye nag dañoo soxla leneen dañoo soxla beneen kii doxalin waaw. tey ba phénomène moom sax bokk na ci ne tey mënoo defar réew te ndaw ñi xeeyu ji ba tax na gis ngeen ay junni doomu aadama ñooy gën réew mi tey lan ko fa. Sonko nag dafa ñëwoon teg loo xam ne su fekkee dañ ko appliqué gaal yi dañ koy fàtte dañu ne amoon na fi Sonko la mu indi programme bu mu indi woon teg ko ci table bi suñ ko jëfoon dañuy fàtte ni gaal amoon na fi ay temps lu tax su fekkee doomu aadama yi ku ci nekk la mu mane ubbil nga buntu boo xam ne lu mu ci bëgg a def ko te mooy am nañu ndaw yoo xam ne bëgg nañ liggéey mais dañoo gisul liggéey benn waaye dafa waxoon njàmbaar dootul feeñ ñu ne ko lu tax mu ni looy liggéey ci la njàmbaar doon feeñee diw mën na nangam mais li soo amatul loo liggéey gisatoo liggéey sa njàmbaar fu muy feeñee am nga doole doo yëkkati doo diri léegi sa am doole fu muy feeñee kon am na ñu am jom am na ñu am kattan am na ñu am ngor waaye nag day fekk nga góor ci dara kon ndaw yi xëy rek la ñu bëgg suñu amoon xëy rek problème amu fii Sénégal amul benn problème ñoom ñoo bëgg indi problème rek
waaye gémmiñ gi nag du wax jàmm ah. ñu gis ne ndaw ñi ay leen tere tey pour Sénégal tey mënatoo manifesté wu. dama dem ba léegi ndaw ñi dañu mujj a dem ci stade yi sax fa la ñuy yuuxoo léegi pour Sonko ba am na zone yoo xam ne sax lu mel ni Thiès dañu may tere nawetaan faat. waaw xam nga dañoo sonn xel yi te ñoom comme foofu la ñu mën a jooytoo seen mbir il faut nag ñu dem ba stade xam ni suñ fa yuuxoo ñëpp dégg leen xel yi dañoo bëgg ku leen wollu problème bi loolu dañoo bëgg ku leen wollu ci lan seen yaakaar jii ñu téye nëbb ko jant bi nañ ko bàyyi lu yàlla dogal ñu xam ne loola te gis nga Sonko du moo du état kii rek déranger de même opposition yi fi ne yëpp suñu sañoon tey Sonko du génn yàlla xam na loolu ndax wóor na leen su génnee duma leen duma yu métti yow nga yaakaar bu jàngu ji fi nekk maanaam da nga gis Sonko du leen woteel moo déranger moo tax ñoom ñëpp ay ñaan yàlla bu mu génn mbir mi du Macky de Macky moo ko gën a ndaw ah mais opposition yi fi nekk yëpp suñu sañoon maanaam ngor si du génn ndax day déranger la mu xam xamuñ ko la mu man mënu ko jug ci moom néew ci ñoom ndax moo ko wone moo ne ku mos a gis fi ma lekkee dërëm julewut bisimilah maa ngi benn affaire la waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bàyyi leen jàmbur